waaw maa ngi leen di nuyu ginnaaw yàlla yonent bi di leen xamal ne lii journaliste yi ñoo ko def mu nekk procès du siècle waaye procès la kon procès jaaykatu ginaar bu ñu sàcc ñaari ginaaram man noonu laa ko jàppee ñoom ñoo ko jël yaatal ko yóbbu ko fu mu mën a yóbbu waaw procès bi war a wax te ngeen baal ma sax dama nekk ci procès waaye sama xel warul dem ci beneen procès du siècle mooy procès Hissène Habré man boobu laa jàpp ne mooy procès du siècle waaye bii procès kon procès ginaar yi la ak yeneen yu ndaw yu mel noonu la affaire toje la waaw comme affaire toje la moo tax kon nañ ko jàppee kon yëpp waaye dama ne loi bi nga xam ne mooy loi 2 450 000 bi nga xam ne président Léopold Sédar Senghor moom moo fi wàcce woon d'après la constitution française waaye dama ne nit bu fekkee da nekk ci gouvernement nekk fa ministre am fa ndombo tànk albatu ko am sa métier bopp avocat dama ne bu état bi yóbbee yoon ci nit ku nekkul ci état wala mu nekkul ci état yow mënoo ko plaidel mënut a ne parce que mënoo liggéey ci gouvernement ba pare génn xam secret état ba pare na ngay plaidel koo xam ne yéen ñaar yéen bokk ci gouvernement dama ne loi bi da koy aaye moo tax ma di ñaar mu ngi nii def koppatem bu jekk yëkkati ay lunetam indi ko ba ci mbaggam ba ci ay bakkanam ñu nekk fi ku nekk di yëkkati ay mbagg di jéem a jaay ay article te yooyu yëpp tegul li ngeen wax yëpp ñun duñ ko mën a gëm parce que état bi bëggul avocat boo xam ne dafa nekkoon ci état albatu liggéey di lee mënut a ne parce que Karim Wade ñoom xam nañ ko liggéey nañ ci état bi kon du ñu nangu Madické Niang ak Souleymane Ndéné Ndiaye premier ministre day wax dëgg premier ministre taxaw fii daan day plaidel kii loolu mënut a ne bëgg a siiw bëgg ñu xam leen bëgg wax loo xam ne dañ naan waaw Madické moo fa wax loo xam ne dafa toj waaye du tojee fii tey parce que article 45 loi 15 de loi 2445 modifié par la loi de la constitution 15 mu nga xam ne mooy modifié li nga xam ne moom mooy tojee waaye ma ne xoolal bu ñu kenn rey waaye gis nga dëgg bi Sénégal xam nga lan la journaliste yi ñooy jël lu ndaw yóbbu ko man d'accord dama fa nekk pour wax waaye xam nga Sénégal actuellement ni la ñu war a lijjanti taw bi dama ne taw ci boppam la ñu war a lijjanti man nag ñëw ma fii pour sax waaye xaw taw waaye mu ne cool yëpp li ko indi mooy wax ju bëri mbar xoolal ñoom niñ toll Madické Niang Souleymane Ndéné Ndiaye xool ko kii Sall Amadou Sall xoolal gale Clédor Sène Bathily xoolal du ma leen lim de gis nga ëpp ngeen 40 mbuubu nii mel na ay mboot yu gis mburu waaye da ngeen xam ne yéen ñëpp kenn du ci qualifié waaw dem leen fii ku fi jël El Hadj Diouf nga jël ko ne avocat day leer ku tojee bu la jàppee ñoo xam ne yow wax dëgg yàlla dañ la jàpp Sénégal yëpp ñoo gis ne yow yaa tojee waaw amul sax ay jéem a wax toje la waaw toje la mooy ku jël ku toj kees waaw ku toj conteneur ku toje la rek toje la waaye dama mel El Hadj Diouf man du ma nangu di taxaw Madické Niang parce que du yoon du ma taxaw Amadou Sall Souleymane Ndéné Ndiaye premier ministre ñii tour nañu waaye fii tey kan fu mu la waxee loolu parce que article 12 code pénal c'est loi 45 du 2 millions modifié par la loi 44 dama ne du loi 12 voté par le cercle waaye dama ne ñun jàng nañu ñun ay boo yoo xam ne dañu ñëw di tegal ay affaire yoo xam ne amul dama ne man sama ne Karim Wade man sama ngañ ci moom waaye fi ñu jël coow yóbbu ko di wax Karim Wade dama ne Hissène Habré procès moo jar a wax waaw moo jar a wax waaye ñi xoolal ñëw di plaider avocat di wengal ay maxane di jéem a jaay dañuy dee waaye fii si musu ñaane neex dama ne ku tojee dañ lay àtte ku teewul nag waaye sama yaay mu bëri bopp bu ñu kenn rey dama ne xoolal dama ne fi waaye dama ne waaye